xam nga lu xew yéen ñëpp sénégalais lañ ñëpp sénégalais lañ tey jii lii rafetul tey àddina bépp toog di seetaan nit ñi sénégalais nekk fii rayante ci réseaux sociaux bi di xeex di waxante lu ñaaw di defante lu ñaaw te TikTok bi lu fi dugg dootul des dootul génn yaa ngi dégg dama laa ñaan te yàlla rek tax waaw dama laa ñaan te yàlla rek tax fukki sal suba bul nekk di taal live bul déglu kenn ku naan la taalal live bul tontonte bul defante kenn ngir yàlla war a suuli dama la ko ñaan barki Cheikhou Tidiane man nekkuma nit koo xam ne neexuma xol te man sama xol dafa rafet man awma problème gis nga man barki Seydina Mouhamed man demoon ci ñoom ñëpp ne leen yéenay sama yaay balu leen du dara ci man parce que man xol boobu laa yoruma xol bu bon mais lii dafa ëpp man nag dew ma Dubaay di fa xulóowaat parce que li ma la Sénégal dafa neex dama ñam di dem di ñëw nekkuma Dubaay tamit ñibbi ne jóge naa Sénégal territoire Sénégal may dem Dubaay di saaga ma waxuma fa lu ñaaw waxuma fa lu bon bu téeméeri panel di tàkk guddi yi di ma liveal suba ba guddi barki Serigne Babacar si du ma ci wax xam nga ma taalee lu ma leen di defal ambiance leen sama joie de vivre bi ma amoon dafa gën a yokku kenn du ma ko yàqal nekk ma fi di wax waxi non sens de bu dee loolu nga may yeddee mbaay tëddal nga nelaw léegi yow jaayal sa jaay nga continuer jaay say prix parce que kaa wax la ram sa gis nga coow baaxul de gis nga coow soo gañee da ngay am naqar suñ la gañee da ngay am naqar da ngay stressé xuloo baaxul man xulookat laa yàgg naa xuloo bilaay duma ko def soo amee ndam doo am jàmm suñu amee ndam ci sa kaw doo am jàmm parce que coow ci boppam baaxul parce que seytaane daf lay dugg man nag li ma lay ñaan kóllëre gi ñu yàlla boole tey buñ ko siqul woon tey du ma yéeg ci sa live bi di la ñaan dama laa ñaan rek te yàlla suñu borom bi donc tax may naa la ko boo demee jaayal sa jaay li nga xam ne am na fàtte naa focusal ci leneen continuer ci sa jaay toppatoo sa soxla yéen ñëpp parce que bu dul dara sax ñun ñëpp ñoo daan ànd ku ci nekk am nga bés boo xam ne jaar nga ko sa nit ci lu baax ku ci nekk mës ngaa toog bëggala sa nit tey jii kii ngay joteel tey jii man yàgg naa toog ci laay fam ñuy toog ñun ñëpp ñuy ambiance nekk ci jàmm di mbaboor ñun ñëpp moom it mu bëgg la nga bëgg ko seytaane nag fu ne lay dugg seytaane fekk ndey ak doom dugg ci fekk baay ak doom dugg ci fekk jëkkër ak jabar dugg ci donc tey dama lay ñaan ak kóllëre gi ñu yàlla may parce que musuma laa ñaan te xam naa ne bu ma la ñaanee nga may ma dooma toroxal dimbali ma ngir yàlla war a suuri bugguma dugg ci live bi parce que man fi mu ne maay médiateur de la république bu problème amee dañ may yéene ma mbaaye jógal ma jóg waaw boo nekkee ci jafe-jafe ki la naan bàyyil kooku moo la bëgg waaye ki lay ruux kooku bëggu la te gis nga Ramsa coow day umaate coow day tëj wërsëg yaa ngi dégg donc li ma lay ñaan mooy focusal ci sa bopp boo demee nga liggéey jënd say prix jaay ko toppatoo sa soxla soo bëggee ñëwaat Sénégal nga ñëwaat Sénégal toppatoo soxla waaye bu fi nekk di wax bu fi nekk di xuloo bu fi nekk di nangam xuloo dafa nekk ba pare nit ñi dañoo sonn ci rayante bi nit ñi dañoo sonn ci coow li ngir yàlla wërsul dama la ko ñaan bul déglu seytaane yeeg rambaaj yi nga xam ne ñoo fi nekk di jaxase ñoom toppuñu kenn ñoom xuloowuñu xeexuñu dañuy toog rek jënd seen connexion di commentaire ku taal live ñu dem tapateel la ku taal live ñu dem ne la nangam ñun ñi nga xam ne ñooy xuloo ñooy souffrir ñooy am lu ñu metti parce que ñooy tëdd di nelaw xuloo ba pare tëdd di nelaw di xaar ku ñu tontu duñu mën a wax duñu mën a nangam bul tëju nii tim commentaire gii bu leen teglu dégg nga dëgg la duma ko def may naa la loolu yàlla wër ay Ramsa bu ma toroxal barki yonent bi Serigne Babacar si sama wasila mbaaya yow xam nga man duma xale bu réew bakka rek dara maar aram loo barki yonent barki maam faa wadd wele borom gaaya ma nijaay maa ci jawaan Sidi Fa Gay Demba mi ci jawaan ma bëgg sëñ Babacar si muy sama wasila démb ma dem ba ca xabroom bee ñaan ko bu dee dinaa nekkaat fii di coow du ma coow parce que su ma coowee rek man lañu sénégalais yi di manqué loolu may jëppi du ma coow mais juste comme dafa am ku génn di jooy ma doon wax yooyu nekkatuma ci bu ma ñibbee xam nga lu may def toog jaay ne ci samay affaire ne ci leneen mais yow bul génn sax lu ku mën a génn ku mënti doon yow bul génn bul wax bul def dara yow toogal nga jàpp sa ñàmbur parce que li ma lay expliquer li ma lay wax mooy tey xuloo metti na waaye ëllëg juboo day am gis nga xuloo metti na buñ ci tolloo ku ne da ngay bëgg def loo xam ne nii dañ naan yaa mën yaa nangam waaye ëllëg juboo day am tey mën nañoo dox tey ngeen dox daje diggu Dubaay wala ngeen dox daje ci Europe bi ku ne dina kottu sa morom parce que xam naa ne tey yow Dubaay tontoo Mbaye dinaa ko dóor ay peel ba loos bi fett ba doo ko dóor parce que man Dubaay ay caay laa koy xëpp maire bi bis bu ñëwee Dubaay dinaa ko foog ci doq ba muy xullee ko na ñëw
kaay ma wax la doo ko dóor parce que da nga ko bëgg ci sa biir xol moom it daf laa bëgg ci sa biir xol xam nga man kaay ma wax la gis nga man Ramse man diggante boo ma gis ma yëg di intervenir rek xam naa ne ñaar ñu bëggante la gis nga man ku mën a jàng ay nit laa tey su ma leeroon ni yow da nga ko amee lu bon ci sa biir xol da nga ko bañ du ma yéeg moom it su ma leeroon ni daf laa bañ du ma yéeg ci laay fam waaye dama mës a fekke seen duo ngeen daan toog di waxtaan boo nee salaamaaleykum mu yuuxu ne borom ne ma sama doom siifal bu ma siifee ma siif la ko ca côté ba ne ko moo day xadi yow ana Ibra mu ne ma Ibra daw na ca fajar ma ne ko sama nday bi lu fajar muy def lii yow it fu mu taalee live nga yéeg ngeen dugg ngeen ambiance ngeen di bëggalante ngeen nekk yéen ñaan ñëpp ay xale tolloo jamono ama ja lu ko jaral lii yaa ngi dégg dafa daan yéeg siif wax ko seytaane yee mani seytaane yi ñoo bàyyiwul seytaane ñëpp la ñuy jaxase man mii maak yow sax bu ñu nekkoon tey jii di ambiance ñu gis ñu ànd bu neex ñu jaxase ñu xeex ñu ñaar dëkk bi ñoo bàyyiwul kenn rabu TikTok moo seytaane moo mën a jaxase waaye dama la ñaan ngir yàlla wura suuri bàyyil mu sedd ngir yàlla bàyyil mu sedd dégg nga ngir yàlla bul génnati bul def dara bul wax dara bul topp ñii naan la bañal bul topp ñii naan la taalal bul topp ñii naan la naan dégg nga bàyyi naa may naa la loolu tarax ma ko may naa la loolu sama nijaay nga may naa la loolu su ma paree dama lay woo sax may naa la maa ngi ni damay ñibbi ni bu may àgg di la woo waaw dimbali ma yàlla na la yàlla teg ci yoonu jàmm ak salaam damay pare màggal gi tonton Mbaye parce que xale yi dañoo ñëw ci màggal gi damay dem jaay ji wuti lu ma am waaw demal nga jaay moo gën seytaane baaxul dañ lay tojal seytaane baaxul da cat da lay dugg sax te yaa ngi yor say périg di ko jaay lamine baaxul xel baaxul seytaane yi nekk ci TikTok bii di commentaire tim commentaire gi nga xam ne ide góog ide kam ñoom bu ñu sañoon TikTok bi day tàng bu ñu sañoon TikTok bi day xar nit ñi di rayante te ñoom xuloo wuñu xeexuñu ñu ngi nii toog ne yoot toog jàkkaarloog ñun fu taal ñu nekkal la 20 000 personnes di la tapoteel ñu ngi nii toog ba pare xoolal tonton Mbaye sama xarit li ma ko jaay demal gaaw demal ca vol ba yaay waa périg moom yaa ko mën sama xarit la waaw ba bëgg dee ñëw dalal ma tonton Mbaye ndeysaan nit ku baax la ñëw barki yonent bi sama xarit na bëgg ma aéroport lay liggéeyee may mu la maa ko jaay lii ndeysaan mu ñëw jàppal ma sama bagage yi dama ko gis rek jooy mu jeex périg moom yaa ko mën macha allah périg bu rafet moom démb la ko sa tujet li feeñu ñun ñoo ko bëggal suñu bopp ba pare ndeysaan dañ koo bëgg barki alxuraan lay ndeysaan tey dama ñëw aéroport ñoom naan Pa Jaw damaa tiit sax lay ndeysaan waaw lii rek doy na nag lii rek doy na moo tax nga waroo xuloo waroo xeex man bu ma leen gisee ngeen di rayante sama xol bi day metti barke alxuraanu karim du ma bëgg ngeen di rayante man bu doon sama sago yéen ñëpp da ngeen di am jàmm parce que yéen ñëpp samay doom ngeen samay jigéen ngeen du ma xam fu ma war a féete parce que tey li gën a metti mooy nga boole ay nit bëgg leen ñuy rayante sa xol bi day metti sa xol bi day metti barke alxuraanu karim mais bàyyi naa lépp tonton Mbaye lépp jeex na jël naa lépp dama la ñaan rek dama la ñaan man yéeg naa ci laay fu rox wax naa ak moom sama nit la te moom jàpp lépp lu mu jàppoon bàyyi na ko yow it bàyyil ngeen toppatoo soxla sa nijaay nag tabaar fakal la yow xam nga ni ñun say nijaay lañ am nañ droit def la lu la neex boo ko fekkee foofu de moom ci ay tengaade laa koy ko moom banaa ko waaw ñun moom say nijaay lañ foofu moom duma fa dugg ndax kaaw waaw déedéet dañ lay day bërëngu ci gazon moom yooyu mel ni tonton Alaaji Fay ba muy tourné clip yow buñ lay takk guro gi France lay jóge ñooy ñëw maye la buñ la daay lay la laa yow buñ la mayewul doo sëy di buñ la mayewul doo sëy yow bu ma mayewul duma sëy mu def ma ni tonton Mbaye waxal kii dëgg sa xarit bi déedéet kaay nag Alaaji Fay ñambe seen bu jógee di bërëngu ci gazon yi lu mu see perte démb ba tey mu pertagul kaay yéenewu la dara dina perte démb sa nijaay la sa xarit la sa lépp la waaw léegi rek laa doon waxtaan ak moom sa nijaay la sa xarit la sa lépp la tey buñ lay làngal yeeway yoogi maay ànd ak jëwalu tukulóor yeeg jaww ñu tiin la di la yéeri maayoo nañ waxante dëgg barke yonent bi de bu Abdou Ba dee ñëwee moom loolu du ci ndaa daal ndax fu mu ne dina namm naa dégg gis nga ambiance bi fu mu ne namm na Abdou Ba dee ci ndaa daal gi waaye gis nga bu ñëwee moom ay riiti dina ko sàpp ci doq sama nijaay bu jógee noonu fan yi mu ngi jeex tàkk na xam ne ni mu def jarbaatam du yoon Abdou Ba dee ci ndaa daal ndax namm na ndaa daal bàyyil jàmbur moom fi mu ne yow la bëgg yow it moom nga bëgg ngeen di ay xarit yàlla boole leen dama ne yow fi mu nekk nii gis nga yéen ñëpp a bëggante bañantewu leen yéenewuntewu leen lu bon iñaanantewu leen soxorantewu leen xoolal gis nga aéroport bi ñëpp kii mu ngi woote beneen xam ne Pa Jaw la bëgg a gis lu ma jeeg di yabe tonton Baay ñëpp di wax sans yaa ngi nii di ñëw
ndeysaan yàlla moo ko yaa def ngi nii di ñëw ñu ngi nii di yàlla digg rubu yàlla man yàlla faa ñëw moo ko kii def pa ma tonton Mbaye waaye yàlla dama moo jox ko ndàmpaay def nag tonton Mbaye loo bëgg da nga bëgg ma ñëw takkal la or rax loo ma jox dama war a jox ndàmpaay ndax sa xarit moo ma tooñ nga jox ma ndàmpaay tonton Mbaye léegi nag boo bàyyee coow li bàyyi lépp man ma teral la maa ngi ñëw Dubaay may ñëw teral la diggu Dubaay ñëpp gis ko kon neex na ma banaa teral la waaye boo xuloo wala nga taal fi live di wax ba ma gis ko dinaa la mere te buñ dajee Dubaay maak yow da ngay jël élan ma jël élan laay duma ko def sama ndijaay heure boo ma fekkee Dubaay doo ma may sax biram ay dollar lay yëkkati may dama say pound na ngi nii dëkk bi neexul jox ma xaalis amul dëkk bi dafa woo barke alxuraan mi jox ko Pam Mbaye mi jox ma ay dollar ndeysaan bilaay ndeysaan yaa ko moom yow sama waay nga yow sama doom nga yéen ñëpp samay doom ngeen man jàppale ma leen ñoom ñëpp baal naa non yow nit ku baax nga man duma la jay lekkuma sa 1 franc lekkuma sa 1 franc yoruma sa 1 franc li nga ma defal moo ma gënal xaalis mooy respect bi nga ma jox boo ma gisee Dubaay da ngay tëj sa bitik ñëw toog ak man ba keroog may ñibbi su ma yoree ay bagage sax nga téyel ma ko di dox ak man ma gis la nag bëgg la su ma la rombee ne la xale bu rafet bi xale bi gën a rafet ci biir Dubaay kon tey su ma toogee gis la ngay sama xarit Rox di sama doom ma bëgg ko loolu mu nekk ci sama biir xol bi Kaliphone Sall nag moom kenn waxaatewul sama diggante Kaliphone ndax nee naa man su ma toogee ci TikTok bii ba suñuy joon yàlla tey Kaliphone tey bu ma Kaliphone defaloon vidéo ne ma Pam Mbaye tëjal sa TikTok ma teg sama TikTok man bu Kaliphone taaloon live ne ma Mbaye bëggatuma la gis TikTok kenn dootuma gis TikTok Kaliphone Sall tax may toog ci TikTok bii ndax sama xarit la sama nit la sama waay la kon yéen bu ngeen nekkee ñett ñoo xam ne da ngeen foor ci man ma gis leen ngeen di nar a rayante di defante man tey su ma jugul wax ci wax fa dëgg yàlla duma nit ku baax dinaa jéem a nag waslu sama àq waslu bi mooy munuma nekk li ci sa biir xol ma génn ko waaye dinaa wax loo xam ne nii tey dinaa apaiser diggante bi ma nga xam ne yéen ñëpp da ngeen di yéenante jàmm parce que nii ma def bu ko ñëpp defoon tey fii ngeen egg du ngeen fi egg tey yow bu ma yéegoon jàmb la tey sa xol bi day gën a jóg nga gën a rayante su ma demoon ci Rox dem jàmb ko xolam day jóg su ma demoon ci Kaliphone xolam day jóg tey yaa ngi nii maa ngi nii dugg sa live bi apaiser la yaa ngi fàtte sax ni da nga doon jotee yaa ngi fàtte sax la taxoon a taal live yaa ngi toog ñu ngi ambiance su ma demee ci Rox tey def noonu dem ci Kaliphone def noonu ngeen nekkaat ci jàmm ñi nekk ci seen jàmm parce que dëkk bi dafa metti te coow day dëkk bi umu na ndax coow lu bare ki iñaananteeg soxoranteeg waxante yu ñaaw yow nag li ma la def li nga ma defal nag rëy na ci man parce que dama def demande nga yéegal ma déglu ma wax la ba pare kon lii nga ma defal kontaan naa ci waaye pour ma gën a bëgg rek mooy bu subaa bul taal live wala boo taalee fukki sal ci say périg bul gaaral kenn bul wax ak kenn yow tourner la page tourner la page dama ko def dégg nga maa ngi fi ça va bien tourner la page yal na la yàlla defal jàmm yal na la yàlla taxaw ngeen wàcc Dubaay waaw di ngeen gisanteex man ma wan leen marché bi da ngeen jël sama numéro rek waaw jël ko tonton Mbaye maa ngi ni dem ay client ci aéroport bi waaw dama jël lay ndeysaan xoolal yàlla ay client yuy dem ay aéroport yuy dem umra mais neen dañ bëgg a wàcc Dubaay wut ay bagage gis nga li ma lay wax xoola bu ma xoola gis nga boo bàyyee coow gis nga ni yàlla indee xépp ba pare ma jóge màkk ñëw di la ñaanal nii taw bi taw sama kaw ba tey tooy ndox mi fendeegu man mi jóge màkk ñëw di la ñaanal nii taw bi taw sama kaw nga defal ma teraanga gi nga ma defal xamoon nga ni foofu nga toog fala la teraanga gi cott la teraanga dina la cott foofu xale yaa ngi ñëw waa aéroport